alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfe sëriñ Touba jërëjëfe sëriñ Fallou Mbacké ñu ngi sant bu baax di gërëm mboolem dëkkandoo yi nga xamante ne ñoom la ñu dëkkal ne lii yombul sant gi nga xamante ne nag ñu ngi ko bëgg a saxal tàmbale ko ci 1er janvier 2026 mu nekk bés bu nga xamante ne maanaam moom la ñu jagleel sëriñ Ateex Mbacké moom sëñ Fallou ñu ngi ñaan suñu borom yàlla nañu ci defal tawféex sëriñ bi nag dafa nekkoon ku nga xamante ne maanaam ku suñu borom gërëm la ne liggéeyal na sëriñ Fallou ba am ngërëmam liggéeyal sëriñ Saliou Mbacké ba am ngërëmam liggéeyal sëriñ Mourtala ba am ngërëmam liggéey sëriñ Abdou Lahad Mbacké ba am ngërëmam ñun nag ñuy sàkku ci moom ngërëm looloo tax ñu tàmbali bés bi di ñaan suñu borom mu dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim jeexale ñu ci alhamdulilahi rabbil alamin taxawaay bi maanaam yànj na taxawaayu Pastef la te damay wax ne yoonu murit maanaam dara mayewu ci léppay jaay te nag taxaw nañu taxawaayu kuy jënd te loolu ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm Mbacké Balla sëriñ bi damaa bëggal lu baax rek tax mu taqale ma ak soxna si muy soxna Bintu Mbacké nga xamante ne maanaam sonn lu ma ci dara lépp lu ma bëgg suba ba ngoon jot soxna saa ngi ci te loolu maanaam mënoon na jàppe ne Mbacké la sant waaye nag doxewu ko waxewu ko xam na ne man maay borom këram te mu ngi doxee loolu te loolu maa ngi ko ci sant aouzu billahi min asheytaani rajim gannaaw bu ñu musloo ci seytaane ñi santat yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu sëriñ Tuubaa suñu yaakaar tey ak ëllëg di ñaan suñu borom dolli ni koo fayal di ñaanal as Cheikh Mouhamadinal Muntaqa xalif général de Mouride suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba liggéey bi mu naal di ci liggéeyal Cheikhul Khadim maamam ju tedd ja mu àggale ko te ñu ànd kook moom di ñaanal as Cheikh Abo Mbacké Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadal ci weer wu tedd wii nga xam ne mooy weeru rajab suñ borom yàggal ko fi te wéral ko imaam Seck ñu koy siyaare bu baax jataay bi moom jataayam la ndax mooy imaam bi ay na lii nag moom day cër bu suñ borom def ci Sëriñ Tuubaa rek moo tax lu ñëw ñu jox ñu cër boobu waaye imaam moom fu mu teew jataay ba jataayam la kon imaam ñi ngi lay dalal imaam boo it mi ngi teew ne ci sama wet moom itam ak délégué de quartier bi muy wane ne rek ne nekkuk sëñ Ibrahima fii ci koñ bi rafet na te jullite na ndax boo nekkee ci koñ am leen teg imaam yi rek loolu am na lu muy firndeel kon wane na ne ku gëm diine la ku lislaame la ku koy dund la ndax imaam moom ku ne xam na ne kenn du ko fal ci yaa ma neex rek kon ku mu jox bopp ba boo ko woowee mu yëkkatiku kon gëm na ne yow mi jullite ku jullite nga ndax yaa ngi koy dundal kon imaam jërëjëf ci teewaay bi ñuy nuyu kilifay jataay bi ak koñ bi yépp
di teg nuyoo bu ci loxob sëriñ Ibrahima Fall mi nga xam ne moom moo tax ñu teew fii tey di kilifa ak soxna Bintu ñu leen di siyaare bu baax di rafetlu jataay bi nga xam ne nag dara waralu ko lu dul suñu jàmbaar ja sëriñ Atiyax Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom Xaadimu Rasuul doonoon jàmbaar dëgg yàlla dogaloon ne tey jii di bisu anniversaire am nga xam ne tey ci bis bii la judd ci niñ ko mën a waxe dëppoo itam soxna Bintu itam nësal ci ak ñaan goo xam ne dañ ko ciy ñaanal fàttali ko ci jëfam yu tedd yi nga xam ne moom la fi nekke woon te képp ku jaxasoo woon ak moom ump la mu nekkoon koo xam ne ku jàmbaare la woon ci lislaam bi jàmbaare woon lool ci julliti yàlla yi amutoon xejj amutoon seen Sëriñ Ateex ñépp la am leen teeloon jullit beeg ki doonul jullit moom la sëñ Fallu doon wax rek moom jëmmi doomu aadama ji rek moo ko soxaloon ndax yàlla ku mu bind am na lu tax mu bind la yàlla amut jot gunóor bi gën a tuuti wala sànq leen bi ñu jàpp ne moo gën a ndaw ci luy dox sax yàlla bi mu ko bindee am na lu tax mu bind ko moo tax moom bindeef la fonkoon moom Sëriñ Ateex moo tax ku jaxasoo nag moom bëgg ko ku jaxasoo nag moom doo ko bëgg a sori moo tax xol yi nga xam ne jaxasoo nañu moom yaatu woon lool ndax xam ci moom yërmande ak bëgg doomu aadama ak mën a dimbali te amoon jotu ñépp nag Sëriñ Ateex di koo xam ne ku ko roy danga am yitte lool bu la xasee ba jàpp lu mu yàgg-yàgg bu la gisee jaar ci saw tur jaar ci saw sant te boo amee ci moom aajo mu jëflante caag yow ba nga xam ne tey jii lii wër na leen lii sa waajur mënalu la ko kooku moo doonoon Sëriñ Ateex dama ci bañ a guddal nag ndax dama am lu ma sas suñu Ousseynou mii dama koy wax ne kàddu kër gi dama koo teg ci sa loxo ba fu ma teew nga teew fa du ma yëkkati kàddu yow yaa may waxal lépp waaye day am ci mbokki taalibe yi ñoo xam ne dañuy bax ne saa su ne dañuy bëgg di dégg sama kàddu loolu rek moo tax ñu ciy barkeelu di sant sëñ Ibrahima nag bu baax yaakaar naa ko xam Sëriñ Ateex xam nga ko ci wetam muy léppam ci mbàkku deret waaye mu jaay lépp na ko sëñ Fallu defe woon ci ak Sëriñ Tuubaa waajuram wu tedd wa jaayu njuréelam jëndee ko ak taalibe sëñ Ibrahima wanewut mbokk ci digganteem ak Sëriñ Ateex ak taalibe lay wane digganteem ak Sëriñ Ateex ab baay faalam la moo tax mu doon jëwriñu kër gi ku xam Ibrahima xam ne mooy jëwriñu kër gi mooy jëwriñu Sëriñ Ateex Mbàkke ndax ku Sëriñ Ateex bàyyi woon xel la doyloo woon ko ci kàddoom doyloo woon ko ci xelam jiital ko ci lépp mu jël soxna Bintu ku ne xam ne Sëriñ Ateex bu jëlee deretam jox la am na fu mu la teg ndax ku am fulla la mu jël soxna Bintu teg ko ci loxol Sëriñ Ibrahima waaye taxawu na ko jàppale na ko ñun de mësuñoo dégg benn yoon soxna Bintu di jooytu dara wala mu ñëw di ñu kalaame ci moom dara mësuñu koo dégg kon war ne mi ngi liggéeyal Sëriñ Ateex ci soxna Bintu mi ngi koy jàppale ci kem kàttanam ñu ngi la koy gën a dénkaat bu baax soxna si tam nekk jàmbaar am kilifa bis bii bi ma koy yëgal daf ma ne soo ma nee bu du am de ma teg lépp ci suuf kon wane na ne ku am kilifa la te li muy def lépp ci kilifteef la ko teg li may wax saa su ne itam wutale wu ma la ak Sëriñ Ateex bët ba ma doon xoolee Sëriñ Ateex rek laa lay xoole lépp lu may def guddi ba suba ba ngoon su dëppawut ak sa ndigal ma bàyyi ko te day toog ba yàgg di ma woo bu ma ko woowee dina ma woo bu ma ko wutit dina ma woo li ko war tam leer ma ne loolu la daan jëflante ak Sëriñ Ateex mi ngi koy jëflante ak man kon ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan bis bii nii rek la mën a demee ku baax la ku yaatu la ku bëgg ñépp la sëñ bi doo nga ko ñor sëñ bi nii la yare ak njabootam yaakaar naa ne day ba baa ñuy wal buftu bi kenn du dégg ci njaboot Sëriñ Ateex gi lenn loo war a dégg lu dul lu baax ndax ci loolu rek la ñu yar te njaboot gi foofu la ñu tënku te ñun ñëpp benn lañu kenn mënta dox suñu diggante waxkat yi wax nañ ba sonn nag waaye dañuy noppaloo kenn mënta dox suñu diggante ñun ñëpp benn lañ. ñu fàttaliku Sëriñ Ateex
mooy kan ba ñi ko xamoon gën koo xam ñi ko xamul woon it xam ne kii mooy sëriñ Ateex mu doon royukaay ci yow soo bëggee nga jël ko jariñoo ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al diinul nasihatu diine mooy ngay laayi biire say mbokki jullit wala say mbokki nit. ginnaaw bi sunu borom waxee ci alquranul karim ne kuntum xayra ummatin axrijat lil naasi taamuroona bil maxruufi wa tanxawna xanil munkari wa tuuminuuna billaahi loolu dong moo waral may def waxtaan wii jëme ko ci sëriñ Ateex ma fas cee liggéeyal nag sëriñ Ateex ndax sëriñ Tuubaa xaadallahu maa axtaara lahu nee na man shaahul axshu xanil muxtaari salla alayhi waahibul al ashtaari fal yatrukul linkaara wal takabbura yaaxus kama axasha xanhul kubara. kon loolu tekki na lépp te firi na lépp te symbolise na jataay bi ñu nekk. naka lañ koy présenté moom sëriñ Ateex dana doy sëkk ci rek ñu xam ne moom sëriñ Ateex Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke mooy woy juram. ñu nekk ci weeru rajab bu tedd wii yàlla dogal tey di fukki fan dëppoo ak bis bi sëriñ Ateex feeñe jamono. soxna si Cheikh Ibrahima ngeen ko ci ñaanal kon day mel ne asaar amul ndax sëriñ Ateex duggaat na ci biir Cheikh Mouhamadul Fadal ndax Cheikh Mouhamadul Fadal moomu sëriñ Ateex dugg ba mu demee ba jamono toll ci moom mu noppi ci lépp lu ko sëriñ bi sant mu ne ca dafa daldi gëstu ak a laajte ak a lijjanti ban bis laa bokke woon ci sëñ Touba ba mën koo liggéeyal. sëriñ Fallu ku gëm sëñ Touba la. Cheikh Mouhamadul Fadal nee na bis bi ma gënal ci bis yi mooy bis bi ma yëgee ne bokk naa ci sëñ Touba ba mën koo liggéeyal nee na mooy li ma gën a neex sama dund. moo tax ba muy laajte bañ ne ko yaa ngi feeñ jamono ci Daaru Salaam ci guddi Kazu Rajab la am yitte di fàttalikul boppam bis bi di ci ñaanal boppam te waxtu wu nekk nag ñaan gi lenn rek la daan doon mooy naa am ngërëmal sëriñ bi rek. bokk na ci li gën a rëy ci ñun muy sunu cadeau bu rëy ba te dara du ko féete kaw muy julli juróom ci la ko sunu borom joxe woon sunu sang ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal daan wax naan ca xorom nga yonente bi dane lay ma ne cëpp ndax guddi gi mu rañaane ci la feeñe moom Cheikh Mouhamadul Fadal. kon sëriñ Ateex mi ñuy fàttaliku tamit feeñu jamonoom daa duggaat ci biir weer wi nga xam ne wenn weer féetewu ko kaw. kon sëriñ Ateex doy na sëkk ñu ne Cheikh Mouhamadul Fadal mooy woy juróom. kan mooy Cheikh Mouhamadul Fadal mooy ki nga xam ne mi ngi feeñ jamono bisub ajjuma mooy ki nga xam ne mi ngi feeñ ci biir Touba muy Daaru Salaam di dëkk bi sëriñ Touba njëkk a sanc bisub ajjuma bi Cheikh Mouhamadul Fadal feeñ jamono mooy as-sayyidil yawmu mooy sangub bis yi. Cheikh Mouhamadul Fadal moomu it boo delloo ci alquran ngëneel ak tedd nga yi sunu borom di tudd da nga cay fekk ca biir loolu turu Cheikh Mouhamadul Fadal saalika fadlullahi yuhdi man yasha wallahu sul fadlil hasim. Cheikh Mouhamadul Fadal moomu léppam di alquran léppam di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boo toppee ay càllalaam ba àgg ci juróom-ñaar fukki maamam dalay yóbbu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam direct mu doon sëtub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadul Fadal moomu nag mooy wéy juru sëriñ Ateex Mbàkke mii ñuy ñaanal di ko fàttaliku. kon xanaa doy na ci ne sëriñ Ateex doomi mbër la doomi wàlliwu la doomi xutbu samaan la. Cheikh Mouhamadul Fadal mii jur sëriñ Ateex moom la sëriñ Touba woolu woon ak magam ju baax ja ak baayam bu baax ba ak nijaayam ja. fan la leen woolu woon ma ngi leen woolu woon ca Ceyeen Jolof ne leen duma bàyyub kenn duma magi kenn duma nijaayi kenn. Sëriñ Fallu ak Cheikh Modou Moustapha xam ne ñoo moom waxi ndoom ji. Cheikh Massamba Mbàkke xam ne moo moom waxi rakk ji. Sëriñ Mor Roqaya Buso yàlla dafa dogal man mii di nettali wax ji
sëñ Mor Roqaya Bousso mi nga xam ne day jarbaatu sëñ Touba soxna Roqaya Mbàkke jur ko di rakki sëñ Touba ñu bokk baay man mii di wax sama nday ji ma jur mooy caatum sëñ Mor Roqaya Bousso moo tax bu sëñ Touba ne du ma nijaayi kenn sëñ Mor Roqaya Bousso moo moom wax ji sëriñ Touba ne leen li fi ne pas-pas la ak yitte ju kawe ak jaayante looloo koy maye ku deful loolu nag li may bokk ak yow du tax nga doon ci man dara waaye ba loolu xewee ca sansé Cheikh Mouhamadul Fadal mii jur sëriñ Ateex dafa daal di jébbuluwaat ca sansé jaayante ak sëriñ Touba ana lan la wax sëriñ Touba dafa ne ko yaa ayyuhal sayxul nafiis la ko wax ne ko yow mi nga xam ne yaay sëriñ bu mag bi moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal ku dégg xaraab la déggal baat bi mu jëfandikoo al nafis la wax ci xaraab mooy lu cher lu propre lu pire li dox sama digg ak yow mu tudd as ndoom jaay naa la ko te ginnaaw bi ma la ko jaayee ba noppi ak loo ma ca mën a faye jëlaat naa njëg la ak bénéfice la joxaat naa la ko àddiya te fas yéene laa yaakaar ba faw kooku moo jur sëriñ Ateex mii ñu fi tax a daje am na sama maam joo xam ne sëñ Ousmane Bousso nettali na doomam mu nettali ba mu ne Cheikh Mouhamadul Fadal moo nettali sëñ Ousmane Bousso ne ko loolu ma waxoon sëriñ bi sax te ca yéen ginnaaw bi dama koo réccu ndax bu ma yëgoon damay jënd la muy jaay ba nopp bàyyi ko mu tànnalal ma boppam ci lu ko soob loolu pas-pas bu dëgër la boo xam ne kii tax ñu daje fi di sëriñ Ateex way juróom di sëriñ Fadilu noonee la dunde woon ak baayam moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke te doon na nag koo xam ne moom sëñ Fallu mi jur sëñ Ateex waxal na boppam ne dama bokkoon ci gaa yi yàlla yi sunu borom bëggoon a jëfandikoo ci coobareem wala lu ko soob Cheikh Ahmadou Bamba gis sama cër yittewoo ma bokk ci biirum njabootam ngir lëggéeyal ko nee na bokk naa ci njëg yooyu ñu ma jaayee sëriñ bi tukki bi sëriñ bi tukki woon ci géej gi man bokk naa ci man Mouhamadou Fadilu Mbàkke kooku moo jur sëriñ Ateex kon sëriñ Ateex sunu borom tànnal na ko way jur wu baax woo xam ne doomi Cheikh Mouhamadul Fadal rek doy na sëkk ñu xam ne ku baax nga ku ñuy gëm nga ku ñuy yaakaar nga te it ku ñuy topp nga Cheikh Mouhamadul Fadal moomu nag lépp loo xam ne way juróom bi defoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke daf koo def Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul jox ko léppam desewul daraam bëgg sëriñ Touba bëggee ko mbëggeel goo xam ne kenn xamul nu mu toll bëggula sax jaar ci turu sëriñ bi ku baax ki borom baraag bi ku tedd ki sama yaakaari tey ak ëllëg loolu mooy bëgg sab sëriñ gëm sab sëriñ te moom mi ko def nag moom Cheikh Mouhamadoul Fadal doomi sëñ Touba la te noonu la def baayam waaye lii yépp nag li tax ma di ko wax bu ci ne dama ciy jël misaal ginnaaw ba loola wéyee mooy nag Cheikh Mouhamadoul Fadal it lam defal Serigne Touba yàlla fay na ko ko am na doom ju tudd Serigne Ateex tudd Abdullahi ndax Serigne Ateex Abdullahi lañ ko tuddee lu tax ñu tuddee ko Seydina Aboubacar Saddeex Abdullahi moo di aw turam jaamub yàlla bi waaye bi mu ñëwee topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxi na mu gaaw moom Seydina Aboubacar Saddeex moo tax yonent bi tudde ko Aboubacar Saddeex mooy baayub waxambaane wi ndax doomam ju jigéen ji mu amoon kon Abdullahi mooy turu Seydina Aboubacar Saddeex Serigne Ateex moom nag bi mu ñëwee na Cheikh Mouhamadoul Fadal def sëñ Touba la def sëñ Fallu te loola nag ñépp xam nañ ko mooy koo xam ne bëggee na sëñ Fallu noo xam ne kenn mënu koo gën a bëgg sëñ Fallu moom sëñ Ateex gëmee na Cheikh Mouhamadoul Fadal noo xam ne kenn mënu koo gën a gëm sëñ Fallu yaakaare na ko noo xam ne doyloo wane ko noo xam ne doy na ko doy goo xam ne gisul dara gisul lenn gisul fenn gisul ñenn Cheikh Mouhamadoul Fadal rek la sëñ Ateex gis kon la Cheikh Mouhamadoul Fadal defoon sëñ Touba it yooyu yëpp buñ ko jàngataatee ci Serigne Ateex ci nekkinam ci dundam dañuy gis mu doxale ko ci diggam ak baayam Cheikh Mouhamadoul Fadal mësta jàpp moom Serigne Ateex ne maay doomi sëñ Fallu di ko doxe ci yëkkati mbagg di ko doxe ci làmmiñ di ko doxe ci leneen moom danaan wax ne man taalibeeb sëñ Fallu rekk la te loolu ñépp mat nañ ci seede Cheikh Mouhamadoul Fadal moomu
bi mu nekkee xalifa 1945 ba 68 dundal na 270 ajjuma yoo xam ne li muy nekk xalifa général de Mouride fu julli ajjuma jotee day wan mbooloo mi ginnaaw wan raj ji ginnaaw waaxu demal boppam ci jumaa ji jullee fa ajjuma 9 ajjuma rek mooy yim ci wuute te booba daa nekk ci tawat ji nga xam ne moo ko yóbbu moom Cheikh Mamadou Fadal moom it ci biir xilaafa Serigne Touba gi mu doonoon jiite na 270 ajjuma yoo xam ne moo doon imaamu ajjuma bi moo koy jiite loolu lépp ci yitte ju kawe joo xam ne amoon na ko moom Cheikh Mamadou Fadal ci jaamu yàlla boroomam liggéeyale ko Sëñ Touba waaye Cheikh Mamadou Fadal it doonoon ab yarekat bi mu doonoon dafa am ku ñëw ci moom Cheikh Mamadou Fadal di ko kalaameeg way juram wu jigéen ne ko sama way jur wu jigéen wi de daf ma sonal lool àgg na ci sax di dóor sama soxna ak samay njaboot Cheikh Mouhamadou Fadal ne ko dellul muñal ko ba nga dégg jooyi guddeem su boobaa nga delsi ci man ba mu demee lu yàgg delsiwaat ci Cheikh Mouhamadou Fadal ne ko maa la doon kalaameeg sama way jur ne la damaa sonal Cheikh Mouhamadou Fadal ne ko fii nga toog sunu borom xamal na ma ne ba nga doonee liir dangaa sonaloon sa wayjur wii ngay kalaame ci jooyi guddi te mu yaakaar ma di sama taalibe manoon a ñëw ci man kalaame ma ak yow ma ñaanal ko nga bàyyi ko te defu ko mu muñal la ko loolu moo tax ma ne la dellul ba dégg ay jooyi guddeem nga door a ñëwaat ci man kon kooku ab jàngalekat la mooy wayjuru Serigne Ateex mii te Serigne Ateex ci biir njàngale yi mu daan jàngale ci jataay yi nga xam ne daan na ko séq nit wala mu ko daan bokk ak ay nit da nga ciy gis njàngale yi mu daan jàngale muy duggaat ci biir njàngale yi Cheikh Mamadou Fadal yoo am maanaa yooyu nga xam ne daan na ko jàngale. am na ku mas a sëf lu nuy tere biñ ko jàppee mu tiit ne sëñ Fallou mu yónni biñ woowee sëñ Fallou mu ne waaw maa ko yónni waay. biñ ko bàyyee moom mu ñëw ci sëñ Fallou di sant si sëñ Fallou téye ko yedd ko xamal ko ne ko kenn warul def lu ñuy tere lu ñu lay jàppee waaye comme danga maa yaakaar moo tax man nangu ne maa la yónni ndax man kenn du ma yaakaar sa yaakaar di tas kooku mooy Cheikh Mamadou Fadal te moo jur Serigne Ateex mii ñu fi bokk dajale tey. am na tamit doomu aadama joo xam ne way juru sëñ Ateex wii di Cheikh Mamadou Fadal dafa am doomu aadama joo xam ne bokkul ci yoon wi. bokkul ci tarixatil muridiya dafa am soxnaam dafa am doom mu toog ba ci ñetteelu fan bi amul lum ngéntee njaaxle commencé di ko dugg te ci saalum la dëkk mu am ñaari xaritam ne leen man de sama njaaxle gii damaa fas yéene dem Touba seeti Cheikh Mamadou Fadal ngir jàmmat ko ngir mu dimbale ma foo dégg lu baax rek am na ku fa nekk ku bañ lu baax kooko ne ko tàyyi ko jërul ngay dem di seeti sëñ Fallu ndax sëñ Fallu amul lum lekk ba lay dimbale beneen xarit bi ne ko te ngaa bàyyi li ngay wax diine ji benn la te ñoo ko bokk bàyyi ko mu dem rek xëy na yaakaaram du tas ca ñeenteelu fan ba mu waaj ñëw Touba bi mu ñëwee fekk Cheikh Mahamadou Fadal ci këram gi uuf jumaa ji mu sëñ Falloo ngi toog ci ngi gis gi sol ay dàlli bot bi mu ñëwee nuyoo ne Cheikh Mamadou Fadal dama laa yittewoo woon mu ne ko luy sa yitte mu ne ko man kat damaa am tudd ca Saalum tey mooy ñeenteelu fan bi te awma lu ma yaakaar ngir tudde ko te askat wi ba bokk dañuy bañ aj ngénte nga xam ne tudd moom mënta ñàkk ci man samam xel dem ci yow nag ma yaakaar la ma ne naa fi ñëw wax la ko Cheikh Mamadou Fadal ne ko waaw da ngay toog ne ab diir rek néeg ma lu fi ñëw rek ma jox la ko bi mu toogee Cheikh Mamadou Fadal toog di waxtaan ak ñoom sëñ Ousmane Bousso ab oto daal di ñëw gaare yëkkati ak kees jébbal ko Cheikh Mamadou Fadal daal di dem ñu toogaat ab diir beneen oto bu bokkul ak bi taxawoon ñëwaat indiwaat ak kees joxaat Cheikh Mamadou Fadal ba muy ñetteelu oto yoo xam ne ku ci ne bi nga ñëwee kees gi nga indi bokkul ak gi sa moroom indi Cheikh Mamadou Fadal daal ne ana borom aajo ji ana borom yitte ji mu ne maa ngi nii mu ne ko jege sil fii mu daal di ñëw ci kanam Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Mamadou Fadal ko ubbil kees gi mu ubbi ko mu ne ko wàññal li ci ne mu wàññi ko Sëñ Fallu ne ko ñaata la mu ne ko ñetti million mu ne ko jëlal ñetti millions yi boo demee nga ngénte ci nga tudd ci
kooko commencé di jooy naan ko Mbàkke lii ëpp na ci tudd mën naa cee sax tabax jàkka ca jamono jooja. mu ne ko waaye jëlal rek nga ngénte ji ndax danga ma ko yaakaare te bi nga ñëwee fekk nga ko fi ne ko waññaatal geneen kees gi mu wàññi ko mu ne ko ñaata moo ci nekk mu ne ko 1,500,000 mu ne ko boo demee nga daggal xale bi ay mbootaay ci 1,500,000 yi kooko jooy yu tar Cheikh Fall ne ko waaye àggaleel bii tamit da nga ko yóbbu beneen bi ñetteel bii da nga ko yóbbu mu ne ko wàññal mu wàññi ko muy 600,000 sëñ Fallu ne ko boo demee sa xarit boobu tudd Matar te sant Gajaga te doon la wax ne la sëñ Fallu amul lum lekk nee ko maa ko jox na ci xotti am mbubb ñëw ci ngénte li ndax man sëñ Fallu maay sëñ Tuubaa kii moo jur sëñ Ateex kon doy na sëkk ci parasanté kan mooy sëñ Ateex kan mooy way juru sëriñ Ateex am na ku mënoon a xool ku mel ne man xam nga kilifa kenn du toog ci jataay janoog moom di ko xool bi ko sëñ Fallu mu ñëwee mënatu koo muñ sëñ Fallu laajte na ana kii moom fu mu dëkk ñu ne ko ñàkku rab mu ne mooy rab wa loolu ak jàngale la gu am maanaa pour wane na rek nit dafa am nooy war di doxe rawatina boo dee ndaw moom Cheikh Ahmadou Fadal daan na wax ne yërmande yi yàlla bu ko kenn di xatal ñëw na fii ci Ndakaaru ci Ridis moom Cheikh Ahmadou Fadal ci buntu këram gi nekkoon fii ci Ridis toog janoog bar armeel yi ba ci yàgg mu ne waaw suñu borom nee na ma ñi nekk ci armée yi tëdd fi ñi ñëpp tey jéggal na leen ngir sama jëm am ku toog ku mel ne man ne ko Mbàkke ñii duñu ay jullit mu ne ko waaye yow lu suñu borom def loo ciy bañ kenn du fekk lu yàlla def ba pare nga di ko bañ yàlla moo ko def loo ci man kooku moo jur Sëriñ Ateex Sëriñ Ateex kan mooy way juróom wu jigéen soxna Bintu Faal moo ko jur kan mooy soxna Bintu Fall mën nañ koo lim ci ay càllale waaye pour tënk ko rek maamam ji nga xam ne moo tudd sëñ Ibrahima Lay doonoon nitug yàlla suñ borom may ko mu am xam-xam daanaka niñ ko mën a melal rek mooy wàlliwu la woon moom sëñ Ibrahima Lay ku taxaw woon ak Cheikh Mouhamadul Fadal doonoon xaritub sëñ Fallu moom moo defal tawféex soxna Bintu mu ñëw ci biir kër Cheikh Mouhamadul Fadal bokk ci ëttub sëñ Fallu ngir liggéeyal ko ñëwug soxna Bintu ci biir kër sëñ Fallu danañ ci nettali tuuti ngir suñ mbokki jigéen ñi jël ko ab bind jariñoo ko mbokk yi ndax fii jamono toll kenn ci soxna yi nangu na ñu jël la di la yóbbu kër te fañ la jëmee amoo fuñ la fay wàcce foo fay ne moo ne sëñ Mor Anta Sali mi woy juru sëñ Touba de bi ñuy yóbbu soxna Jaara këram lu mel noonu xew na soxna Awa Bousso mi jur Cheikh Mamadou Fadal bi ñu koy indi ci sëñ Touba lu mel noonu xew na sëñ Abdou Lahad Bousso sëñ Thierno Bousso ko jur sëñ Thierno Bousso rakki soxna Awa Bousso mi jur sëñ Fallu la nettali ne ma bàyyam moo ko nettali na ko bis day dama am néegu ñax bu rafet jekki-jekki rek ab jël la dikkal ma ne dama koy jox sëñ Fallu àddiya nee na bi ma demee ci sëñ Fallu wax ko sëñ Fallu daal ne sëñ Mbay Sàll mi toogoon ak moom dégg nga sëñ Cerno li mu wax mu ne ko waaw Mbàkke dégg naa ko ndax léegi ngay wax ne da nga ko yittewoo mu ne ko kon demal ngeen toppatoo ko indi ko ñu dem jël néegu ñax ba ca jamono jooja bu doon jamono ji taax yi gën a rafet sato yi lay doon ñu dem toppatoo néeg ba ñëw indi ko sampal ko Cheikh Mouhamadul Fadal fi mu leen jox ndigal ne leen samp leen ko fa bis boobee ñu ko fa sampe lañ indi soxna Bintu Fall mi jur sëñ Ateex ci biir kër Cheikh Mouhamadul Fadal sëñ Fallu wàcce ko ca néeg boobu bi mu ñëwee Cheikh Mouhamadul Fadal daf ko doon liggéeyloowe noo xam ne ci biir kër gi amul kenn ci soxna yi fi nekkoon ku ñu daan liggéeyloo noonu ndax daan na toog bañ ju liggéey ba fàtte sëñ Fallu woolu ko mu ñëw mu natt lu am pepp ne ko damaa war a ami gan soxna si def ci yitte ba na ko sëñ Fallu bëggee mu daal di ko koy liggéeyale noonu ñëw jébbal ko ko daan na tëdd ba guddi ba kër gi sedd it Cheikh Ahmadou Fadal woolu ko mu ñëw mu rendi lu ab gàtt ne ko damay ami gan mu daal di koy toppatoo defe ko ne ko Cheikh Mouhamadou Fadal bëggee dem ba nekk ndayu dongo yi ci biir kër Cheikh Mouhamadou Fadal di leen boot di leen toppatoo di leen lijjanti moom soxna Bintu doonoon koo xam ne it ñi nekkoon kër Cheikh Mouhamadou Fadal ñëpp te doonoon ay dongay tarbiya dañoo amoon ci soxna Bintu cofeel gu rëy ngir ni mu leen daan def ci di leen lijjanti ak di leen toppatoo
moom soxna Bintu moomu mësta onk ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Fadal waxuma onk nag ci diggam ak sëñ Fallu loolu moom taxul may wax onk gi mooy yeneen yi xew léegi nga xam ne foo nekk di fa sàkk lu baax ay denk ñenke dafay am waaye soxna Bintu nit mësu koo def lum jàmmat ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye loolu ana lan la ko ci yàlla faye sëriñ Atteex day kenn mënul woon a doon way juróomu jigéen ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Fadal ku dul soxna Bintu Fall ndax ab liggéeyam faw sëriñ Atteex ci moom rek la ma doon a jaare waaye bi yooyu yëpp amee nag ana lan la ko ci Cheikh Mouhamadoul Fadal faye keroog ba dogalu sunu borom ba ñëwee keroog ba xibaar bu tiis ba ñëwee keroog ba xew-xew bu rëy ba xewee ci soxna Bintu Fall yàlla dogalam ba mu génn àdduna mi ngi fekk Cheikh Mouhamadoul Fadal ca Ndindi ñu ñëw yëgal ko wax nañ ne keroog Cheikh Fallu soppeeku na soppi goo xam ne am na tiis woo xam ne yëg na ne tey li génn ci biir këram lu ko fi doon liggéeyal la liggéey bu yàlla gërëm moom it mu gërëm ko Sëriñ Tubaa gërëm ko yonent bi gërëm ana lan la ca njëkk a digle mooy buñ ko waajalee ba defar ko ba di ko jullee nañ tànn ay waxambaane yu am taxawaay ñu yann ko ndax ku ko séen saw yaram araamal la sa war a soxna soosu sëñ Fallu wax ci moom loolu moo jur sëriñ Atteex di woy juróomu jigéen ba loola wéyee bañ toll ci bisum ñaan nga it soxna May moom sëñ Fallu nee na ma sëñ Fallu dane ñam wii ñu togg ci ñaan gi képp ku ci jëfandikoo saw yaram araamal la sa war a kooku mooy yaayi sëñ Atteex kon sëñ Atteex am na way jur wu baax lool muy Seex Fallu waaye am na way jur wu baax lool muy soxna Bintu waaye xoolal la Cheikh Mouhamadoul Fadal mi way juram wax ci moom Atteex maay ndeyam maay baayam ndax xamul ci yaayam dara ku sëñ Fallu di sa ndey di sa baay loo ñàkk ak lu amul ci yow lépp a ngi fi yow moo tax sëñ Atteex am mu di saadeex la dañoo toog di waxtaan dafa mel ne yàlla na ma yàlla gën a dëgëral ci bëgg gi ma bëgg sëñ Atteex sëriñ Atteex dañoo toog maak sëriñ Atteex ci Italie ci kër ñoom Moustapha Fall mii ma xëy si ko yoor mu ne ma sawaay ma ne ko Mbàkke ma ne ma tey danga maa bëgg nga ñëw ma jàngal la sama bopp maa bëgg nga ñëw ma wax la sama bopp billaahi wal kitaabi jataay ba ëpp na juróom-ñaari waxtu lu sëriñ Atteex wax du ca dellu waaye li may nettali mooy daf maa wax ne man ndax xam nga nu ma tudd ma ne ko déedéet keroog la ma njëkk a wax ne ma bi ma feeñee jamono sëriñ Fadilu dafa woolu sëriñ Abdou Khadir ne ko demal nga joxal ma ko aw tur boo demee nga tuddeel ma ko ki njëkk a gëm ci lislaam te boo noppee nga dellu si ci man nee na bi sëñ Abdou Khadir joxe tur yi ba pare ñëwaat ci moom la sëñ Fallu ne nañ koy woowee Atteex kon làmmiñu barkeelu Cheikh Mouhamadoul Fadal moo tax ñu bari sax yeex a xam ne Abdullahi Seydi Aboubacar Saddeex la Cheikh Mouhamadoul Fadal tuddee sëriñ Atteex te sëñ Touba yi tudde na doom Seydina Aboubacar Saddeex mu ne ma man dama amee ay ngërëm nu ne làqee ko nu ne moom laa la bëgg a xamal tey ma tàmbalee ko nag ci sëñ Abdou Khadir mi ma tudd liggéey yi ma liggéeyloo di lim waaye bi ma ci tudd ci jataay bi mooy nee na dafa am bis mu nekk ndakaaru gii doon ab sëriñ toll ci seex yor oto nee na ñëw di ci ñaanloo sëñ Abdou Khadir sëñ Abdou Khadir ñaanal ko ci oto ba noppi bàyyee ko mu dem nee na ba mu demee mu yónniwaat woolu ko mu ñëw mu ne ko damaa bëgg nga toog fii bindal ma ab kaamil nee na ma ne ko waaw Mbàkke waaye lam ma wax ca kaamil ba ko sëñ Abdou Khadir bindloo nee na ba ma ko bindalee ba pare damaa def na sëñ Fallu defoon ak sëñ Touba ci moom nee na ba ma ñëwee dama ko koo jaay dama ne ko damaa bëgg kaamil bii nga ma bindloo man Atteex Mbàkke du ma dara waaye damaa bëgg ku ma yàlla booleel ci àdduna sa digg ak sëñ Touba dara bañ cee dox loolu laa lay jaayee kaamil bi mu ne sëñ Abdou Khadir nangul na ma lool. sëñ Abdul Ahad ne ko dama laa bëgg may oto woo ko ba mu ñëw mu yendu fa ba jant soo sëñ Abdul Ahad ne ko oto yii fi nekk de bëgguma la ca jox benn mu di la yokkub coona ndax dañoo màgget waaye da ngay dem bu bees bu njëkk a ñëw ma woolu la nga ñëw jël si ko sëñ Atteex nee na bis booba la ma mujj a teg bët ndax bëgguma mu di ma jox addiya wala mu may jox oto ma di ko jël man maa ko war a jox
diggam ak sëriñ Saalix loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. koo xam ne ba ni sëñ Saaliwu doonee xalifab sëñ Touba da lay lijjanti di jóg di la fekk sa biir kër di la ganasi nekk njaareem fukki fan ak juróom yoo xam ne dane la xéewal gi may jëfandikoo man sëñ Saalix yow sëñ Atex laa ci yaakaar dama ko saytul di ma ko indil sëñ Atex di ànd ak ay dongo yu bokk ci jataay bii di ko defar di ñëw di ko yanul boppam di ko yót sëñ Saalix sëñ Atex yi nee na ma bari na lu ma daan wax sëñ Saaliwu ne ko nangam boo ko mënee wax ñu jottali ko murit ñi man ca laa xamee ne ndeke nangam ju bari jamay dégg ñu naan sëriñ Saaliwu nee na nangam ak nangam sëriñ Atex ne man mii maa dem ba ca moom ne ko jottalil murit yi ñu def nangam ak nangam kii lanu am ñun muy sunub sëriñ diggam ak sëñ Murtada tamit yaakaar naa sëñ Murtada moom sëñ Maam Mor nettali na ma ko moom Cheikh Mamadou Murtada mii xalifaam ne ndax bi sëriñ Atex noppaloo dafa ma jot téléphone waxtaan ak man lu yàgg moom sëñ Maam Mor waaye dafa maa nettali ci biir waxtaan ne ma sëñ Atex de sëñ Murtada da koo bëggoon ba mu gënal ko doomi boppam daane te loolu sëñ Murtada wax na ko ma dégg kon ñii di ay waajuram di ay doomi sëñ Touba fii la sëñ Atex tolloo na ñoom fii lañu àggoon sëñ Atex ñëw raam ñëw ba ci noppi Cheikh Mamadou Fadal ne ko Mbàkke bul ñu fàtte moo waral keroog ba sooral ba noppee mu génnee junni ne sooral bi saa baay Cheikh Ibrahima Fall laa ko tuddee kon day na sëg sëñ Fallu doomi borom Touba sëñ Fallu taalibeeb sëñ Touba ndax sëñ Fallu sëñ Touba da leen a masa woo ba ñëw mu woo taalibe yi woo doomam yi daan na yéen sama doom yi na ngeen ma wut sama taalibe yi ndax man ñoom rekk la am daan na sama taalibe yi na ngeen ma wut sama doom yi ndax man ñoom rekk la am sëñ Fallu na ñokket ci doom yi dugg ci biir taalibe yi waaye keroog bi ko suñ borom takkale rasulillahi mooy dalaan yàlla ala muhammadin waxaadali muhammadin sammadi sëñ Tuubaa nee na keroog ba ma àggee dama fekk rasulillahi du njoogaane ma ne ko antal karimu rasulillahi ne gees ne ko kumu mu ne ko annal xaddimu ana lu bëgg mu ne ko xanaa di la liggéeyal rasulillahi ne ko bakkañ mu ne ko dëxëru diimu di leen jamono rek rasulillahi ne ko sañe ko mu ne ko salaatu sitta bi mat yi sitta taaki pattamaal say juróom benn weer julli juróom benn weer tagg huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal habibu wal imam wa dalil barahu badihu min xali jamal wa sunu xudusu han xali kamal yaqulu abdillahi wa huwa ahmadu xadima man summaatu muhammadu bëgg rasulillahi wal rasulillahi yaakaar rasulillahi doylu rasulillahi ne mahabbati al muxtaar saydina hubbil maqaanina wal ahlina wal warada dammi wa ahli wa awlaadi fi daawloo habdan xadiman muskaani sanada jël lépp jox ko Sidina Muhammad fii laa daanee sama kàddu mboolem xasida yi meññet la wu jëmbee ci biir xolam bu leen ci rax lu ci bokkul ci mbindum Serigne Touba bu doon ko rek Serigne Touba ci ak cedd la ñuy dee duñ doon ay julli sax ba dem di sawa Touba wassalaamu aleykum wa rahmatullah الخبير
ilmu
alhamdulilah ñu ngi sant yàlla di julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di sant Serigne Fallou mi ñu ci boole ndax lu ñu am moom la lu ñu mën moom la ñu ngi koy sant Mbàkke mu boole ñoo njabootam gu baax gi ñu bëgg ñu yëg ñu safoo ñu faale ñu ngi leen di sant amuñu seen fay sëñ Ibrahima mi yàlla moo ñu booleeg moom mu yor soxna Bintu rëy lool ci ñun jàppaleñ ci daara ji bëgg ñu yërëm ñu bëgg ndongoy sëñ Ateex yi ñu ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko ci suñu kanam mu gudd fan wér fekkee lépp li mu naal muy première édition ñu koy defal sëriñ Ateex Mbàkke mu sëriñ Fallou yàlla na ko ñëpp fekkee yàlla na ko ñëpp tal mu ànd kook ñun ñu ànd kook moom ci barke sëñ Fallou soxna Ami moom sëriñ Ateex moom sëriñ Fallou jërëjëf. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ Ateex Mbàkke bu sëriñ Fallou Mbàkke jur koo xam ne nit ku baax la di Bintu Mbàkke di sunu soxna sunu mag di ko denc mooy Ibrahima Fall doomu Baye Medoune Fall ak ki nga xam ne mooy sunu yaay di sunu biir di sunu biti di sunu lépp di nit koo xam ne nit ku yiw la nit ku tedd la yaay ju baax la ñu di ko wax soxna Binta Lay lii war na ko war a mën a am ndax lii waral sabab bi mooy yonent yàlla Muhammad moo jàngale li mu jàngale loolu yàlla wàcce ko ci ay doomam iza mata ibnu aadama in qata amaluhu illa min salaasin sadaqatin jaariyatin aw ilmin yuntafawu bihi aw waladin saalihin yatuluhu loolu la yàlla defalal sunu wéejur alxaaji Medoune Fall ci njabootam ki nga xam ne kii mooy Ibrahim sunu mag la sunu kilifa la ci biir ak ci biti ki nga xam ne kii mooy sunu wéejuru de sëñ Ateex Mbàkke te ñu di ko ñaanal baayam moom la amee woon di sëriñ Fallu Mbàkke waaye moom it moom la amee woon di sëriñ Ateex Mbàkke mooy lan yonent yàlla Muhammad moo jàngale inna mimma yalxaqul mumina min amalihi bokk na si li nga xam ne jullit dana ko fekk ji ba'da mawtihi gannaaw ak génn addunaam ilman mooy xam-xam allamahu boo xam ne xamale na ko jàngale na ko def na ko wa nasarahu mu tasaare ko def na ko bi ci tegu mooy waladan saalihan yatuluhu moom waladan saalihan yatuluhu la boo xam ne wi juróom bàyyi woon na ko fi dundal na ko aw bayitan libni sabili banaahu nit la woon koo xam ne fa mu nekk ci biir kër sëñ Touba tabax na fa ay kër yu yaatu yoo xam ne gan gu ñëw fa lay nekk lii la waaw aw masjidan banaahu tabax na jàkk tabax na juma lii la du leneen ah aw ajaran aw naharan ajaraha xotti na yoon ay yooni ndox yu ñëpp di ñëw di ci barkeelu def na ko kon kii foowa nu ñaanal ko yàlla fa mu nekk yàlla na ko fa yàlla defal yiw ay kaamil la ñu jàng fi may tënke su ma wax kaamil la ñu jàng kaamilu alquranu karim 340 740 xaraf la benn kaamil rek bu ñu dajaloo jàng ko ba wàcce ko soo ko multiplier par 10 mu ngi lay jox 3 407 400 ci aw yiw waa te ñu ne ay kaamil lañu fi jàng kon yiw woowu yàlla na ko fekk fu mu tëdd yàlla na yàlla yokku leeram ci maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku fi ñëw yàlla na yàlla faj aajo yu biiram yàlla na yàlla faj aajo yu biteem Ibrahim gërëm nañu la sant nañu la Bintu Mbàkke ak sunu rakk ñoo nekk di Daba Seck nekk fi dëkk fi ànd bu rafet bokk ndey bokk bàyyi nga yor leen àndaat ak nun yow mi nga xam ne yaay sunu mag nu ànd ak yow muy guddi muy bëccëg doomi ndey mbokk yi bàjjen yi ñëpp ñëw ñu kenn bàyyiwu kon yal na yàlla dafa leen cat